dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimer vidéo yi di ko partager ak ñeneen bu lañ fàttee bës ko notification bi jaa ngeen jëf. ñu dimbaliwul journaliste Sénégal yi journaliste mercenaires yi billahi dina am koo xamante ne dina fi mës a cadavre seetaan leen ma ñëwaat. L'information quand le président Emmanuel Macron a voulu féliciter le président Diomaye, j'ai lu quelque part dans la même lettre qu'il a invité le président Diomaye à venir en France pour une visite. Mais ce qui m'inquiète et ce que je ne comprends pas, mes interrogations, c'est qu'il invite en même temps le président de la République et le Premier ministre Ousmane Sonko à venir effectuer une visite d'État en France. Depuis quand un chef d'État invite son homologue président de la République et quelqu'un et un Premier ministre? Depuis quand on invite le président de la République? S'il veut, il peut venir avec son Premier ministre. Il faut pas que les gens se mettent dans ces choses-là. C'est que la France quand même a été assez reprochée d'ingérence. Il ne faut pas que Macron également, le président Macron, s'ingère dans nos affaires politiques internes. Votre homologue, votre collègue, c'est le président Diomaye Diakhar Faye. Si vous voulez inviter en visite d'État, vous pouvez l'adresser directement au président de la République ou au chef d'État sénégalais. Vous ne pouvez pas le faire pour un Premier ministre. Ça, c'est une manière pour nous, mais c'est la compréhension que j'ai de cette lettre, en tout cas de ces écrits, de nous dire que, voilà, ils sont au même niveau. Parce que tout simplement, Ousmane Sonko s'est battu pour faire parvenir Pastef au pouvoir. Et vous, dans votre lettre, si c'est avéré, vous voulez, le président français, nous dire que j'invite à la limite qu'ils sont au même pied, au même niveau. C'est pas vrai. Invitez, si vous voulez, le chef d'État sénégalais qui est votre homologue. Vous pouvez pas inviter en même temps le Premier ministre. Dans d'autres, vous pouvez le faire, mais de manière peut-être moins officielle, de manière officieuse. Mais dans la même lettre, vous vous adressez à votre collègue qui est le chef d'État. Arrêtez-vous-en au chef d'État sénégalais que vous pouvez bel et bien inviter à... Tonton Babacar Dione di nga ne sonal naa la tamit tonton Babacar Dione muy tuul de est-ce que doo dem consulter parce que damay ragal nga cardiaque parce que 20 ans 50 ans bëri na de ndax di ko fekkee te nga muñ te économiser mère bi tonton Babacar Dione dafa contredire boppam parce que dafa wax ne dafa lire lettre félicitation Emmanuel Macron boo xamante ne bu muy féliciter président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko invité waale ci lettre bi moom ak premier ministre bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañ lañ ko fal le 24 mars lettre félicitation yi kañ la yegsi le lendemain premier ministre Ousmane Sonko kañ lañ ko nommé le 3 donc li ngay wax mënul ne déjà beneen bi mooy nga ne yow dangaa lire lettre bi yow yaa ko wax nga ne danga lire lettre bi après nga ne waaw Emmanuel Macron mu ne dafay invité ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Faye avec monsieur le premier ministre si c'est avéré mooy maanaam bu dee dëgg la loo lire noo mënee wax ndax bu dee dëgg la donc liiroo li ngay wax ce n'est pas vrai li ngay wax nii amul parce que manipulation la ak trouver aussi une façon de cracher ce venin en bi nga xamante ne mu ngi lay rey en bi nga am ci Ousmane Sonko ak Pastef beneen bi mooy en disant que ne président Macron mën na inviter président de la République mais pas le premier ministre Ousmane Sonko déjà yaa ngi wax lu la neex parce que yow malgré tout même si mercenaire nga xam nga quand même que président du voyager jamais ak premier ministre loolu xam nga ko président ak premier ministre duñu bokk avion di dugg di ànd di voyager yow xam nga ko donc li ngay wax nii c'est de la manipulation. Ensuite manipulation weesuwul taxaw naan oui France ingérence nangam sangam yéen journaliste Sénégal mercenaires yi depuis kañ na ingérence su France di leen déranger ci biir réewu Sénégal xanaa ñun bokkuñu woon Sénégal bii nii njaay bi wala yeneen président yi fi nekkoon yépp nekk ay sous-préfet wu France ngeen di liggéey ak ñoom xanaa boobu ingérence su France dérangé wu leen woon kon lan ngay xataraayu di ñu tiital nii di yuuxu nii sa xol bi di waaj a wadu il est où le problème. merci beaucoup madame kon ñoo ko déggandoo ku nekk xam na ne am na journaliste yoo xamante ne si dafa mel ne
état bu bees bi installé wu dafa mel ne dañu ne déranger parce que diabolisation yi ñu commencé woon campagne de diabolisation yu métti yi ñu commencé woon ci certains organes de presse yu nekk fii si biir Sénégal dañoo dem ba xam ne mënuluñ leen dara léegi nag ñoom bu ñu demee ba mu leeral nañ ne mënuñoo diaboliser ñaar ñi muy président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence ñu jiima nag jaxase xelu Sénégalais yi diggante ñaar ñii ndax mos ngeen di dégg benn président de la République buy tukki ànd ak premier ministre ci tukki bàyyi réew ma en tant que premier ministre nga xam ne président de la République li nga xam ne mooy politique gu Sénégal yëpp ci loxo premier ministre la nekk mu bëgg a gëmloo Sénégalais yi ne président de la République bu France Monsieur Macron dafa invité Diomaye Faye boole waale ci président Ousmane Sonko te loolu amul ndaw si décortiqué bi ñu ko décortiqué xamal ko na ko moom li mu wax yéen wun maanaa parce que Diomaye Faye dañ koo fal avant muy fal premier ministre toog na 3 fan doo ko fal premier ministre wala 2 fan léegi président France naka lay mën a bindee lettre di féliciter président de la République bu ñu doog a fal yees ba noppi boole waale ci nekk invité waale premier ministre bi te falaguñ premier ministre bi xam nga yéen wun maanaa leneen li ci dollee ko waat tamit mooy moom buy wax da ngay xam ne kii dafa am lu ko naqari wala dafa am lu mer wala am na luy feeñ ci biir kàddoom waaye li ci am solo mooy sénégalais yi yeewu nañ macha allah te it maanaam kuy wax ak ñoom ngay wax leen li yenu maanaa ak li yenul maanaa dañ koy xam dañuy xam ne yow dafa mel ne lii xew da laa neexut wa illaa boog dafa mel ne naqari na ci sa xol wala dafa mel ne arrangé wu la wala daal kenn xamul lu xew daal mais boo bàyyee xel kii li muy waxee xaw ma Babacar Dione la tudd xaw ma da nga xam ne moom li muy wax daal mel na ne am na ci lu ko naqari ñi ngi ñaanal nag président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jumaatul mubaraka tey ñu ngi ko gis mu ngi jullee fële ca grande mosquée bu Dakar fële noo ci famille omarienne foofu la jullee mu nekk ziare bu am solo mooy ziare bi muy ziare kilifa diine yi muy wër di leen ziare ginnaaw bu mu ko defee fële ca Touba jóge fa jàll fële ca Tivaouane ca suba sa mu daal di continuer ay ziareem président de la République nag ñu ngi koy ñaanal digganteem ak président Ousmane Sonko seytaane bañ a dox seen diggante ñii di diaboliser yàlla damm seeni pexe damm seeni moral ba luñ mag a jaxase ci digganteem ak Sénégal duñ ko mën a def parce que kas président de la République bu réeroo ak premier ministre am ñun suñu échec ñu Sénégalais yi parce que liy métti ci ñun lay ñëw ñoom ñaar seen réeroo arrangé wuñu waaye nag ndaw si li mu ko wax rek bay boo nga bës sa xol te jiima muñ te xam ne lii bu fekkente ne yàlla defal na liñ bëgg fii ba 40 ans wala fii ba 50 ans mën nañoo téye pouvoir bi parce que li ko waral mooy jub lañ wax ak jubal ak jubbanti jub mooy jiitu jubal doo ko mën a am jubbanti doo ko mën a am nit ki bu jubut mënut a jubal soo jubalut doo mën a jubbanti kon nag loolu nekk lu am solo ba Sénégal bu am solo la ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen tawfeex bu baax ba fi ñu bëgg a jëmee réew mi mu nekk jëmukaay bu am solo ñu leen jox dig dajo beneen ñoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf mbokk yi